billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziare Baba Lamine Sarr Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fam yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit ci Kipango lëm yi ñu ngi ziar waa Ngéyeen gi famille Sen TV Gambia plateforme ziare baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe bundu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel Wuppa wi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar bu baax sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi Wuppa wi di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne Wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Diouf le coordinateur ànd sàmm suñu Sénégal bu département Mbour koy ziare bu baax ko ñaanal jàmm kàddu magi Dembi Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ca bopp ba Sëriñ Modou Gaye Kajoor waaw su ko defee tey nag mbokk yi ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe Koudia Tako Njaay bu Kër Balla Sëy ñu ngi leen di ziare beneen yoon di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkku it ci ñoom su ko defee it ñu ngi gërëm sama xarit sama wëllëre Sëriñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi waaye maa ngi gërëm it Sëriñ Seex Mbàkke Kase maa ngi gërëm Gasama Allo Taxi ñu ngi gërëm képp koo xam ne day bàyyi xel Wuppa wi maa ngi gërëm sama xarit Cheikh Diouf bu soppi sunu Sénégal lëngoo taxawu askan wi
di responsable politique bu département bu Mbour ñu ngi koy nuyu di ko ziar mboolem ku ne ci gannaawam. ñu ngi gërëm it Sidi Diop di ko nuyu ci wàllu montage bi di ko ñaanal jàmm moom it di ko sàkku ci ñoom. mbokk yi su ko defee tey ñu fàttali ne waxtaan waa ngi amee fii ci Farafeñe ki leen koy defal nag di seen xarit Mouhamed Diop. waxtaan wi nag di dawee fii ci Kipango jàng wolof ci Kipango jàng wolof benn ñaar ba fa mu yem waaye nag di amee fii ci groupe cosaan ak aada Kipango. ki leen defal waxtaan wi ba ngeen man koo dégg di seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe. ñu ngi nuyu ak a jéggalu mboolem ku po wi toq ci noppam tam am ci naqar waaye di jaajëfalit ñi ko gunge ak seen bànneex ak seen alal. mbokk yi tënki magi démb day mooy faral di ëmb jëfi ndawi tey te wolof day wax ne lu jot yomb. woykat ba feelu na ko ne mën naa jot nag te du yomb te muy dëgg nag. kon képp ku la jiitu ci xuusum géej soo bañee suuf yoon la ngay xool ca tànkam ya. kon yal na ñu leen yàlla fayal. mbokk yi tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanu ndundat wii di kanaara. moom nag buñ ko tuddee bari na lool ay àndandoor maanaam ci ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp yi kanaara lañ. waaye ban lañ ciy waxtaane tey mooy di ñu nekkal ci kër yi nga xam ne bu góor ba sax maal lañu koy wax. tey si lañ fas yéene waxtaan ak yéen. umpalewu leen ne it am na ay yëf-yëfaan yuñ koy faral di tuumaal ndax lu ëpp ci doomu aadama yi kat luñ xamut xamuñu ko waaye am na ci ñoo xam ne nag duñ yem ci loolu. ñoom duñu ko xam ba noppi dañuy daal di seetit lu ñu koy tuumaal. kon gunge na waxtaan wi tey di sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba di yëngatu nag ci wàllum faj lasraat ci bépp anam rawatina yow mi néew kàttan ak gàllaaju kër gàllaaju jëmm yoon wu tëw a sotti kayit yu tëw a génn yépp bu la ci dal na nga jokkoo ak moom sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci numéro 76 223 78 95 wala nga jokkoo ak moom ci numéro Wave bi di 76 021 62 35 nga jokkoo ak moom. mbokk yi kanaara yow mi dëkk Gambia tamit mun ngaa jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci numéro bi ñu lay bëgg a jox mu di 76 ndax ñoom it dañ koy faral di laaj 223 78 95 wala 76 021 62 35 di nga jokkoo ak moom sëñ Cheikh Mbacke. mbokk yi kanaara moomu tey fi ñuy njëkk ak moom mooy ñu bari dañ koy gaafal ci wàllum kër ci yar ko. ñenn ñi teg ko ci saayirub salteem ñenn ñi boole ci yeneeni yëf yu dul yooyu lu mën a xew. njanaaw la lu sellu lool njanaaw la lu sellu lool nag lu tax yàlla may na ko be saa bu ko loxo laalee bu ko ndox jegee dina sanguwaat laabal boppam
ndeysaan bu ko ndox jegewul sax dana dóor ay mbaggam ci suuf laabal boppam. mbokk yi ndax tilimuñ ko ci jëmm tilimaay biñ def ci moom ak salteem ndax yemul rekk ci jëmmam walla nit ñi dañoo jàpp ne dafa tilim dafa salte ba ñenn ñi sax duñu ko lekk. Bañes dafa mos a ànd ak benn taalibeem gis benn waa ju yor kaamil toog fu xaw a zaayre ci tilimaay di ko jàng mu ne ko baay xoolal kii fi mu toog di jàng alxuraan kii defe nga ne yàlla dana ko fa fekk. baay ne ko moo toppal fële salte bi daa mën a tilimal asamaan waxuma la ak yàlla. kon dégg nga Mawlaana na mu dégge loolu. kon ndax yow kanaara ci ndox mii naan ci nga koy xool walla ci fu mu bëgg a neefere fa moom nga koy xoole ba tax nga séexlu ko. kon ki ñuy waxaat mooy ki jàpp ne boo ko toggoon sax du ko dunde. mbokk yi kanaara moomu dafa bokk ci njanaaw yi nga xam ne awra lañ yor di sëy. xëy na yu ëpp ci njanaaw yi ngelaw la ñuy sëyee waaye moom awra la yor wuy dugg ci awra bu jigéen bi. ñaara sax ngeen baal ma ci baat bi su ko wàccee mën nga caa gis tuuti mu mel ni ak butit. bu góor bi neex naa ràññe lool ak bu jigéen bi ndax su fekkee ne amuloo xam-xamu bopp ci ñoom seen lawre di sax niñ saxee du benn. mbokk yi kanaara moom bu góor bi day faral di ëpp jëmm ci bu jigéen bi te ba noppi sax aw geenam bokkuñu nu ñu saxee. mbokk yi kanaara moomu bëri na ay wérgo lool maanaam couleur maanaam kola duut ne weex kese nga ci mën a am mbaa ñuul kese mbaa am na kola boo xalaat borom dunq di am rek mën naa feeñ ci moom. ak diisaayam lépp nag soo gisee defuñu ko picc waaye ñu boole ko ci xeetu njanaaw moom sax day ñaare bu jigéen bi sax bu tolli aw diggante mën naa naaw pour moog bu góor bi yëpp ni ay picc ci kaw mbaa ay tan nga leen di seen nii ñuy naaw te man ko lool nag. te it suñ buggee dal mën nañoo dal fiñ bëgg a dal te duñ buuse meetar. mbokk yi kanaara nañu bàyyi xel ne njanaaw lu yàlla sagal la jox ko orma mu amit wilaaye bu muy doxee ci femu ne. doxinam nag ñu bari indi nañ ci gaaf akub njabootam waaye lu mën a xew dinañu ci indi yaatal ñu mën a njaboot lool te man koo uuf. ñoom nag wax jub na sax dem ci ñoom ba ñenn ñi sax xewal ko ba tuddee yenn fi jamono tollu njaboot gi njabootu kanaara lañ. gaa am nañu ko bañ. ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90. mbokk yi kanaara moomu ñu fàttali leen sëñ Cheikh Mbacke Kese yow mi tul ñor dóor mu daanu kër gu ñu yàq yow mi nga xam ne da ngay tabax kër te bëgg ca kaaraange yow mi seytaane jàpp jinne mbaarab jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke Kese dëkk ci Touba ci numéro bi 76 223 68 78 95 wala 76 021
62 35 nga jokkoog sëñ Cheikh Mbacke Kassé yow mi nga xam ne seet nga bëgg it dana koy def yow mi nekk bitim réew te métteeg yow lool yow mi ñu bëgg a delloo ci bitim réew jëlee la fa delloo ci la sa dëkk waaye yow mi fa kayit jafe jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci numéro yooyu ñu la jox dina la ci indil saafara ci num gën a gaawee mbokk yi kanaara ñu bàyyiloo leen xel ne mboolem kanaara mboolem lu yàlla bind wolof di ko wax kanaara baaraange dafay am der bu ndaw bu nekk ca diggante ya mooy tax mu man ndox amul nag benn kanaara boo xam ne manut ndox ndax seen tànk ya na mu bindoo mooy tax la ne ca diggante baaraam ya mbokk yi kanaara ñu bàyyi leen xel ne ni muy doxee ci jéeri ji su duggoon ci ndox noonu lay féeyee yàlla bind ko it ñuy njanaaw yu bëgg ndox rawatina bi nga xam ne wolof daf ko tuddee kanaara géej nga xam ne moom man nga koo gis mën a tong ci ndox mi ba yàgg mu nuuru génnee ji foofoogul ñaare moom ñuul lay gën di doon aw ndawalam nag neex lool te mën a faj lu bari su dee kanaara mii ñu dëkkal la gis nga cere juñ laalo rek su ko lekkoon cere juñ laalo mën na faa doxee mel ni luy bëgg a dee waaye gis nga su boobaa faj gi gën a gaaw ci loolu tàngala ràbb rek jam ko ci der bu ndaw boobu ci diggante baaraam yi ay na ci saafara ko moo tax bu ñu tuutee ñoom li tax seen jaaxaan wóorut mooy kanaara yàlla daf ko bind mu yor jikkoy gaal bind nu gaal la yor gannaaw gi dafa gën a yaatu suuf gi ni ki gaal tey soo xoolee yettkat bi ni mu ko yettee fi nit ñi di toog ak li tegu ci ndox mi fi nit ñi di toog moo ubbeeku waaye li tegu ci ndox mi dafa ndaw moo tax kanaara saa bu ko dara wokkee bam jaaxaan rek maanaam gannaaw gi tegu ci suuf rek kaw gi du mën a dipparti boppam moo tax bu yéexee am wëllu rek mën naa dee moo tax kenn du mag ñi ñoom ngir ñu dimbale ko ci loolu cox bi daan lekk ak li muy dunde dañ ci daan boole suuf ndax jox bi mën a diis ba loolu du ko gaaw a dal waaye du ñàkk kuy laaj mag ñi fan lañ jëlee xam-xam boobu ndax moom kanaara dafa bëgg ndox mu ànd ak suuf surtout bokoto te su paree soo ko bàyyi xel jox bi saa bu jëlee li mu war a jël jox bi day diis moo tax moom ni ko yàlla bindee ci joxam fi ko ñenn ñi gaafalee mooy biy dox day ming day xëcc jëlee ci kanam yóbbu ci gannaaw xam nga leen nit ñi jaawale ci moom biy dox day xëcc génneewul xëcc bi lay def nii bopp bi doog a dem mu xëccaat dugal ñaara it nga gis ci buy ming maanaam di dox bopp bi di demee ndeyjoor ak càmmooñ ñu bari ci gaafal ko ci foofu lañ sukkandiku waaye na nit ñi xam ne gaaf gu ne am na lu koy toj nit gaafu jur gaaf gu ne ci nit gaaf gu ne ci jigéen waaye gaaf gu ne ci góor foofu góor ñu bari ñaar ñu am njum te jàpp ne gaaf moom jigéen rek a koy yor jigéen day gaaf góor day gaaf fas day gaaf njanaaw day gaaf waxuñ yëpp de waaye da ciy am suuf day gaaf kër day gaaf ab oto day gaaf loolu na ko nit ñi leer am na oto boo xam ne keroog ba ko borom jëndee oto baa ko rey te kam ko jaayatil oto ba mën na koo rey mbaa mu am say jafe-jafe yooyu yëpp dafay gaaf ñenn ñi tuumaal nañ ko te ñaare bu nekkee ci kër bu xale di jàng dox da koy bëpp ba xale ba du jóg ñenn ñi foofu la ñuy sukkandiku mais kanaara baaxut yàlla dimbale ko muy njanaaw lu mën a gudd fan lool teey lool
bëriwuñ sax ay noise comme ni ki ganaar jafe na fi mu toll nii bëri na ñoo xam ne yor nañ kanaara seen kër yi te xamuñ sax ni kanaara di sabe ndax teeyaay ba ko yàlla binde mbokk yi kanaara doon njanaaw loo xam ne njanaaw lu xam waxtu wi muy génn ci ba teel gi jiital seen njaboot gi topp ci seen gannaaw ñoom ci ni leen yàlla bindee ñoom loolu njëriñ bi xam nañ ko ñoom way jur yi waaye su ganisee nit nag njuumte lay doon ci ñun njabootu kanaaraa koy jur moom mi ko yàlla may mu di ko jiital ci benn période bi jiital gi dëkkul suñ juddoo bees dooni ndaw ci la leen yaay ji di jiital ñoom ñu des gannaaw waaye am na foo xam bu ñu fa tollee dinañ topp seen gannaaw te it ña nga leen di jubbantee ci seeni kàddu ndax suñ na déet ñu ba moom nag bu leen fàtte ne ay nelawam xóotul ndax benn bët la koy defee kanaara benn bët rek lay gëmmu suy nelaw moo tax loo foog lu tekk ji yàgg soo leen jamee làmp mbaa nga dugg ci seen biir ñu ngi lay xool ndax seen benn bët bi la ñuy gëmmu mbokk yi kanaara dafay dégaase ci ngelaw faxi bakkan bari na njanaaw lu mu ko ëppale bët bi neex lool nag ndax ñaare moom nit ñee koy joxante nit ñi di waxtaan ba yenn waxtu yi ñoom ñu tëdd fee te duñ nelaw maanaam bokk ñoo ganaar mën nañoo bañ lal fekk leer gaa ngi fi nit ñaa ngi xàqataay mën nañoo ne seen wet na cell jàpp seen morsu ñàmb ñu fàttali leen sëñ Cheikh Mbacke Kassé baram def gis sax lañ ko mën a wax sëñ Cheikh Mbacke moom mu ngi dëkk ci Touba ba profité di ziare sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi saa su nañu wax ko listixaaram ndeysaan ñi koy wéral ñu ngi ci kippaango gi ñu ngi ci àdduna gëj naa ko ci Seexu Tijaan képp ku jël fii numéro am jëflanteeg moom mu listixaaral la wëralaan nga ma ko wax fexe nga ba ma jot ko ne ma sa waaja la nga ma waxoon bépp dëgg la yal nañu ko yàlla fayal yàggal ko ci suñ kanam sëñ Cheikh Mbacke Kassé maa ngi ziyaare bu baax ga sama aloo taxi Ibrahima Fall ca Kombo di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp waxtu wu nekk tey nag waxtaan wi sëñ Cheikh Mbacke Kassé mooy ki ko gunge dëkk ci Touba di yëngu ci wàllum faj yow mi ñu liggéey ba xamatuloo guddi ak bëccëg jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé waaye yow mi nga xam ne ñam bu bon nga lekk mbaa nga bañati ku la ko jox mu jàll jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci numéro bi 76 223 78 95 wala 76 mi numéro wéef bi 021 62 35 nga jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé yow mi dëkk Touba nag jege ne la lool waxtu woo wootee mu wuyu la yal nañu ko yàlla fayal ñu doon it ay njanaaw yoo xam ne dañuy njaaloo ndax moom maal bi mën naa ñëw nekk ak bu jigéen bi fii te su beneen bu jigéen ñëwee it mu ànd ak moom waaye lu mën a xew bu sëyee dafay laaplu soo ko laalee dafay laaplu su ko ndox jegee dana sang su ko ndox jegewul dana ko yëlëb ci suuf si moom kanaara aw nenam nag bari lool njëriñ mën a faj lu bari lool moom ñenu kanaara njaboot tamit mën nañoo sakkan lool ndax mën naa jur fukk ba lu teg juróom moom kanaara da koy def moo tax ñoom tey su ngeen bàyyee xel waxtu bu nekk suñ doonee ci ay cuuj lépp loo xam ne dunq la am góor ga ak jigéen ga xataa ay cuuj lañ neex nañoo xàmmee ca nen ya su la nen yi rëccee neex nañoo xàmmee ci seen bopp yi ak seen geen yi loolu mën nga cee xàmmee banami dunq yi
moo tax moom kanaara dafa bokk ci njanaaw yi nga xam ne du ñuy tàgg waaye dañuy gàmb. il faut que nit ñi ràññee tàgg ak gàmb. kanaara day gàmb, naat day gàmb, ganaar day gàmb, ndax ndeysaan wolof yi sax danañ koy faral di woy ci lëli di woy maa ngi koy fàtte waaye ñoom xeet yooyu dañuy gàmb. nan lañ koy defee mooy ni ñenn nit ñenaaw yi di ŋànke bant léem ko, ñoom it noonu la ñuy xoolee suuf suñ bëgg a nen ñu léem ko tëdd ci yël bu tuuti mu xaw a gasu, ñu natt seen bopp fiñ koy def ndax dinañ fa mën a toog bu baax. yooyu yëpp dañ koy def ndax seen tàngooru yaram moom mooy boof nen yi. dëgg la am na njanaaw yoo xam ne dañuy awante ak boof comme ni ki petaxi tubaab yi ñuy yar ak yeneen petax yi, waaye ñoom jigéen bi rek mooy boof ni ki ganaar. kanaara jigéen bi rek mooy boof. ñoom nag am na fu ñu neexoo ganaar ndax xam nañ ne seen puub bu wàccee ci nen yi toxine la da koy yàq. te it yow mi nga xam ne gan nga ci kër gi gis kanaara guy boof neex naa xam ne beneen melokaan la yem. kanam nga day soppeeku, donc yi day manqué ndax lu ci ëpp day wadd ca nen ya dimbali ko ci boof bi. su rëyoo nit jëmmam day tuuti. mbokk yi ëmb ni ko jigéen mën a yëgee noonu la mboolem lu yàlla bind muy nen di ëmb di wasin su ko amee rek danga ko yëg. te it saa bu amee ay perte yu ndaw kanam nga day soppeeku ndax ci la leen di sàmm ak lum la miin mbokk yi kanaara nañu bàyyi xel ne benn maal bi ci kër gi rek bu nekkoon ak ñeent yu jigéen moom kenn mën na leen a tëb ba kenn ku ne boof mu di leen wéttale par benn. moom nag ci aw yàppam gis nga li ko dagg ci dënn bi jëm ci kaw couleur bi mu am bokkut ak li ko dagg noonu jëm ci suuf. moo tax tubaab yi sax xam nañu loolu, li jëm ci dënn bi moo gën a seer li faree gannaaw ndax bokkuñu sax aw yoon ci wàllum faj. boo duggee seen supermarché yi dañu ko ber. mbokk yi kanaara moo tax gis nga mag ñi dañ ko daan bàyyi xel gu toll ni daan ci napp njaboot gi, daan ci xiir jigéen ci uuf ak njabootam ba mel ni kanaara. seen yëngu bariwul, luñ gis bëgg ko bëgg nañ ko, luñ dugg dañ cay maandu. yow mi leen yor seen ndox mu doon ndoxum kese liñ ci mën a yóbbu bariwul ndax soo bàyyee xel moom ci day kap buy naan. moo tax cox bi bu lóoree ndoxam ci lay seeñ ak lekkam. dëgg la mun naa lekk ay butitu jën ak ñoom seen, waaye lépp lu muy jël ci ndox xataa suuf la su lóoree mën na ko di boolewaale suuf bi bokkuto bi di ko lekk. looloo tax ñu bari tey suñ ko rendi woon ñoom pexe mi ñu am rek mooy sol ko bineegar ñu ne wékku ko ngir ab salteem daj. ñoom loolu lañ gis. mbokk yi kanaara mën naa am nguna bàyyi ko fa tëdd ci biti, moom ak tëddam nu mu ko yëgee rek la koy defee. xanaa yow seen borom yaa di dàq ñu dugg, waaye mën nañoo ñëw ba jub fi seen néegi nekk tëdd ca biti di féexlu. ndax lu tax xam nañ ne seeni nelaw diisul ndax benn bët lañ koy defee. ñu yaatu lool ci dëkk, mën nañoo dëkk ak ganaar, mën nañoo dëkk ak xeet yu bari ci njanaaw yooyu, waaye seen xeex duy jeex. daanaka dañ doon bëgg a niroo ak copine, ndax suñ commencé seen xeex yu ñoom yu góor yi mbaa yu jigéen yi ndax dañoo fiir. mbokk yi fiir ci lu Yàlla bind fiiraangeeng ci ñoom. doomu aadama rek moo jàpp ne moom moo ko def, waaye ñoom ñii dañoo fiir. moo tax mag ñi
léegoo-léeg nga dégg ñaan la moytul fu mu dëgg nga dëgg faak yu ci bëri dañ ko koy tuumaal ndax moom moo ganaareem duñ saw. ñu fàttali leen ne wuppaw tay wi sëñ Cheikh Mbacke Kassé mooy ki ko gunge dëkk ca Touba. yow mi mettitu bopp sonal mbaa mettitu biir mbaa ñu naawtal la mbaa nga bëgg a wocc mbaa jabar ju dem te nga bëgg mu dellu si mun ngaa jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci 76 223 78 95 wala nga jokkoo ak moom ci 76 021 62 35 ñu ñëw ci suma mbokk Gambien ci 76 22 37 895 wala 76 021 62 35 nga jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé. mbokk yi Kanaara gis nga mbingam googu muy def buy dox nga xam ne bopp bi mënul taxaw benn place noo def mu koy jëlee fii di ko bàyyi fii jox bi mooy tax mënul ñàkk ndax léegoo-léeg ci biir nit ñi nga gis ku yenu ay weñ ba ndeysaan kawam suufam dootul ko àttan. Kanaara ñaare bu jëlee dëgg-dëgg ba jox bi fees bopp bi dootul ko mën a contrôle foog mu balance ndax moom ci dund gi la. moom nag xontul maanaam deful ni picc di def doom ja ndax baram bekk yu tàllalu yi ak baram bekk yu lonk yi duñ benn. gis nga ganaar xontul comme jël bekk sexal comme ni picc di def day def kuk doomi dajee mu tas séddale leen jàngal leen ko. Kanaara il faut mu mën a lekk yàpp ndax gémmiñu tan daanaka la doon bëgg a yor mooy ni seen bekk bi def. mbokk yi Kanaara saa soo bëggee xam ak màggataayam dafa am diggante yoo xam ne su ko daan dox mu gaaw su mag yi ñëwee rek da dox bi day yéex te day bëri lu muy noppal te ay dunqam day wecceeku. niki mu weexoon tàll ba yàgg mu commencé di fure maanaam mel ni luy bëgg a ràpp. mbokk yi Kanaara dafay am solo trop nit ñi dëkk ak moom ñu xam ne njanaaw lu ñuy yar la ci kër yi. gaas giñ koy tuddal lépp ki ko mënta am la mën naa bëri lool mën a teral gan te yow mi ko am lekk ak nit ñi nag léegi ñi dàq yar ëpp njanaaw yi duñ ci lekk waaye ngir ñu xam ni yàppam mel surtout la faree ca digg ba jëm ca dënd ba li mën a saafara bëri na. mbokk yi Kanaara yàppam amee cafka gis nga bu góor bi ngir nga xam aw meram saa bu ko defee kat donc bopp yi day jóg donc bopp bi dafay jóg te yor na kàttan goo xam ne maal bi su tollee ni war a toll bu meree bu tàmpo ngay xale mën naa daanu yombul leen nag waaye ñaare ñu def ko surtout bu ñuy xeex nga bëgg leen a àtte. ab sëyam it daf koy waaj lool ci góor gi di neexal gu jigéen gi moo tax mbokk yi ab sëy xataa ay nit lañ balañ koo tàmbali am ci yeneen yu ñuy jaar dafay dimbale ñoom ñaar ñu bëgg a sëy loolu boo xoolee ñoom ñii sax dañ koy def. kon mbokk yi mu mel ni waxtu waa ngi bëgg a jàmm mu ngi xëcc jëm ci jeex ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Mbacke Kassé mi gungoon waxtaan wi jàmm di ko ñaanal sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi di nuyu Gassama aloo taxi waaye di ziyaare mboolem kuy bàyyi xel Wuppa wi ñu ngi ñaan yàlla mu def jàmm ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew mi def ko ca biti réew may njiit réew yu jàmm aar seen ngëm yokk seen imaan takk deri mu yokk seen maqaama ba ku nekk jot cëram def jàmm ak ndox mu sedd ci dem beeg dikk bi defal jàmmit ñi ci loppitaan ba ku ne dellu ci kanam njabootam dàqal seytaan nañu caabi faree gannaaw def dara ci poos yi ndax ci la bokk jërë ngeen jëf seen xarit la woon Mouhamed Diop
jërë ngeen jëf.